Miss Littérature li ko tax a jóg mooy dañu bëgg a créer li nga xam ne moo di relève littéraire féminine maanaam créer yeneen Mariama Ba créer ay yeneen Fatou Diom ay Aminata Sow Fall moo tax ñu daal teg concours bi nii ngir accompagner xale yi nga xamante ni si ni ñoom am nañu yëg-yëg bëgg a bind te xëy na peut-être moyens yi nga xam ne li ñuy bindee nekku fi wala amuñu ku leen gunge ñu ne jug daal ne dañuy jàppale xale yooyu noonu gunge leen bu ko defee kenn ku ci nekk si ñoom œuvre yi nga xam ne bëgg nga ko présenter di nga ko mën a présenter mais également gunge leen ñu daal di taxaw ci li nga xamante ni si moom moo di scène littéraire maanaam ñu fësti bu baax a baax ndax am nañ ci taxawaay boo leen xoolee léegi-léegi seen présentation xale yi kenn ku ci jàll ku ne da nga naan kii mooy gagné donc macha allah ñu nekk ay xale yoo xamante da ngay xam ne lii ñuy def nii lu nekk la ci ñoom lu ñuy dund la donc lu ñu bëgg rek mooy gunge leen loolu moo tax a jóg li nga xamante ni moo di concours Miss Littérature wàccaay yi ñuy xaar mooy xanaa rek di wax ñi nga xam ne moo di nguur gi ak suñu partenaires yi ñu daal di ñuy gunge ñu daal di dem Bénin jëli ji li nga xamante ni si moom moo di couronne africaine bi comme ni may koy waxee réewum boo xam ne réewum Léopold Sédar Senghor la réewum Fatou Diom réewum Aminata Sow Fall pour man keneen koo xamante ni si ni taxaw nañu war a jongante ak yow ci wàllum littérature waruñu ko yóbbul war nañu mën a gagné ndam loolu moo tax ñu ciy sàkku partenaires yi ak autorités yi ñu daal ñuy gunge ci Bénin ñu dem ñibbisiwaat ak li nga xam ne moom moo di trophée africain bi dañuy gungewee ñi nga xam ne moo di athlètes yi bu ñuy dem di basket ji wala bu ñuy dem di football yi noonu la ñu bëgg ñu gungewee ñun tamit équipe bi ñu daal di dem Bénin waxuma man kese ma dem ak Miss Littérature bi mais je veux vraiment toute une équipe boo xamante ni si ni délégation sénégalaise bu forte moo ñuy gunge ñu daal di dem Bénin bu soobee yàlla incha allah ñu ñibbisiwaat ak ndam critères yi donc moo nekk âge bi rek ci âge bi rek lañ ko teg mooy 18 ans ak 24 ans te bëgg see li tax ñu indi 18 ans dañ ne xëy na ñooñu mag lañu ndax réew yu njëkk yi nga xam ne commencé nañu ñoom dañu amoon jafe-jafe ak parfois xale yi 16 ans donc seen parents yi dañ ci doon indi xaw a am tuuti jafe-jafe daal le fait que seen doom yi war a voyage yi xam nga war a autorisation parentale mu nekkoon ay jafe-jafe ci comité yi moo taxoon donc ñu ne nañu indi âge bi def ko 18 ans ba 24 ans mais xam naa jàpp naa nag dañ ci waxtaan ak comité international bi ngir ñu jéem a wàccee âge bi ndax am na ay xale yu fi nekk yoo xam ne 16 ans 17 ans dañu am te macha allah ñu ngi bind lu xarañ te loolu wax dëgg yàlla ñooñu war nañoo mën a am chance daal di participer ci concours bi candidates yi donc au début ñu ngi nekkoon 144 donc ci 144 yi ñu daal di sélectionner 100 yi pour daal di def présélection bi ci 100 yi nag comme jafe-jafe yi ma koy sànq xale yi am ay problème mu transport déplacé wu région ba fii daal di ñëw on s'est retrouvé avec 60 ñoo xam ñoom ñoo def concours bi ci 60 yi nag 10 ñoom lañu tànn tey gis ngeen ñoom ñoo doon jongante kenn ki daal di ciy génn muy soxna Aminata Fall lauréate bi ma koy félicité mu génnee lycée d'excellence Mariama Ba et donc moo jàpp di wax dëgg yàlla ku ñuy koy dañ koy félicité bu baax a baax jaajëfal ko te di ko wax ni nag ça reste affaire bi des na li des mooy parce que fi ñuy jëm Afrique la dañuy jongante ak yeneen 11 pays donc vraiment mu gën a góorgóorlu ci encadrement bi waaye